Sëñ Abdou Rafahi Mbacke leeral na fenn yi nga xamante ni lislaam nangu na ko mooy sariya kon nañ dem teewlu ko mu daal di koy leeral incha allah. mbokki jullit yi gën a bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jëggal di fàttali sunu bopp nu gën a fab sunuy pas-pas sunuy wax sunuy jëf teg ko ci taqwallah mooy ndigali suñu borom yi te bàyyi ba faw ay tereem jamono buñ koy wujj ñun ñëpp par kenn yàlla na nu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit sunu borom moomu subhanahu wa taala dafa lënkale yaari yëf tollante ko lenn bu ñu demee ci alxuraan danañ te fekk fattaqullaha wa aslihu fattaqullah ak wattaqullah maa ngi leen di dénk taqwallah ragal leen yàlla am na foo xam ne nag daf caa teg loo xam ne lu mu ko dendaleel lu am solo la loo xam ne kenn ku ne war na cee xëy di ca gont daf ne fattaqullaha wa aslihu data baynikum ragal leen yàlla te fu ngeen seen diggante boo xam ne ab xotti ko dafa am ngeen fexe nu ngeen ko gaar mooy ñaw ko ba mel na melam yéen ñëpp nag yéen ñii doon ko jéem a gaar ak ñooñaa ñu koy gaaral yéen ñëpp ngeen àndanoo nag soog a jëfe ndigali suñu borom yi mu door ko nangu wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin bayaan bi mooy in kuntum muminina fattaqullaha wa aslihu data baynikum wa atiu llaha wa rasulahu ngir ngeen doon dëgg-dëgg jullit da ngeen di am taqwallah benn ñaareel ba mu ca teg jaamu yàlla door caa topp mooy diggante bu ngeen seen ab xottiku ngeen fexe ne ngeen ko gaare bu ca kenn xeeb boppam na kenn ku ci nekk am na lu mu dendal lu ko gën a jege loolu ca maam doora wax nag melukaanu jullit dëgg mooy kan innamal mu'minuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun jullit dëgg mooy koo xam ne saa bu ñu ko ne yàlla nee na rek bàyyi na lam jàppoon ca dégg gu ci woon ndigaloo suñu borom bu ko ci xasee ba dégg bàyyi na lam jàppoon lépp ne nanga ko tum ndigaloo suñu borom loolee du ca yam waaye fu mu dégg it wala mu gis ku koy jëfe ab xolam tooy xépp si milaak sàlla rek mu simbu ay ronkoñam nee loolu mooy dëgg jullit mooy koo xam ne daal fu ñu ko ne yàlla nee na ma bàyyi na lam jàppoon lépp daal di wutali la yàlla digle moo tax lislaam ci mat gu mu mat mu amal solo lool fab gaar xotti ko bu dox diggante ay jullit boole ko ci yi ko gën a ñor ndax su ngeen gisee ñu ne sopp nañ lool kuy julli farata mu dem ca mbooloo ma dafa am xikma bu rëy bu ca nekk gannaaw bu mu doolee bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee mooy ñi nga xam ne dañoo bokk jàkka ji ñuy jullee suba ak waxtu yépp wala boog suba daal sax na ak gee gi nga xam ne dana fekk ñu wàcc fañ doon liggéey ak jàkka yi ñuy jullee tisbaar ak takkusaan ak timis fa mu leen di fekk ñuy liggéey danañ dem a dem ba mu yàgg ku gisut moroom ji dana ko laaj danañ dem ba yàgg ñu doon ay xarit ba mel ni sax ay bokk lañ ñu mësoon a bokk démb ak tey te la leen boole mooy mbooloo maa leen boole jullit mbooloo ma kon l'islam dafa ragal lool kii jëm ne kay jëm ne waaye santaane suñu borom suñ koy def la ko ci gën a bu dee julli la ñu fekk bokk fu ñuy daje muy ca jàkka ja su bisub aljumaa ñëwee ñu daje ca pénc ma ñoom ñépp tëj jàkka ya ñëw ca jumaa ja kon bokk lu am solo la ci ak bokk nag ñi ko séq daa bari dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo bokk wata di tukki rek fii ba ñuy wàcc buñ bokkee fu ñu jëm ay bokk lañ ñoo bokk fenn fu ñu jëm mën naa am sax ñoo tolloo lu ñuy paas fa ñuy toog ñu mooy yem lépp ci biir wata bi la nekk ñooñu ba ñuy wàcc ay bokk lañuy doon sakkantuma ñu bokk nag benn koñ bi benn quartier bi benn dëkk bi
ba ci sax menn réew mi képp koo xam ne da ngeen di ànd di tukki ngeen joxe seeni carte d'identité wala passeport ñu niróole ko ay bokk ngeen te loolu ku yàgg dox da nga ci xam dara nit dana nekk ci fu sori tumuranke fa lool waaye bu ab noppam ne xott ci koy wax ay waxam wala mu dégg rajo bu koy wax day mel ni ku namoon baayam gis ko wala way juróom bu jigéen ak bokk nga noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés ndax du ngeen ñëw ma xibaar leen loo xam ne mu ëpp daraja fuuf koor coobarewu koor goo xam ne da ngaa toog bu yàgg rek ngay naa woor bi sàngam wala naa julli nangami rakka yoo xam ne du farata wala naa saraxe xaa du ngeen ñëw ma wax leen lu gën loolu fuuf ñu ne ko loolu lañ bëgg a gaaw a dégg mu ne leen salaahu daatil bayn diggante boo xam ne bii dafa war a ratax ñagas nga dox ca ba mu rataxaat moo gën fuuf dàkk ay bis di ko woor te du weeru koor moo gën fuuf saa boo jullee sax julli ñaar saa boo jàppee julli ñaari rakka moo gën fuuf sax saraxe sa alal yépp ba mu jeex fi sabilillah kon boog la na ca defar ab gaar ab xottiku ci diggante ay bokk lu rëy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne xottiku boobu yi am ci diggante ay bokk ni muy def mi ngi mel ne ni lañ set di def kawar lañ set fu ko yor tiim ab jañ lañ set ba ñaw lool muy dem fee ak dikk bu yàggee dootu gis kawar nee na nag diggante bu xottiku ci diggante ay jullit kenn doxu ca mooy raw nit lañ set di def kawar waaye moom day wat day dindi day tàggale ñooñu seen diine ba mu jax takk da nga leen di gis defe ne ay jullit te fekk jullit nekkatu laa aqulu taxliqu shaara walakin taxliqu diin yal nañu ci Yàlla musal daal ne nag defar ab xottiku bu am ci diggante ay bokk foofu rek la ñu maye ku fen ku fa fen ba mu baax fen ba mu baax fen ba defar diggante ba defar ak xarb jamonoy xare ak jamonoy ji nga xamante ne nit ki daa dem di fayle ji soxnaam loolu itam gaar ab gàkk-gàkk la wala xottiku bu dox ci diggante nit sëriñ bu mag bi mu koy tënk daf koo tënk ci juróomi bayit daf ne fen mooy wax joo xam ne tar raxasawu ca xaqiqatul kadibi ixbaaru kama lam yaku thabitan bi qawli al ulama mooy loo xam ne dañ ko topp du am xet ndax wérut dara nekku ca mu ne nag fen moomu garaaw na garaaw goo xam ne gii ku xëy def ko bés mën na yëngal aras na rëg rëg ña fa néew ñëpp ne lii lu mu doon mu ne ñoxeet akum ñaawaayam ñu ne ko yawee kan mu ne aw fen ñu ne ko fenu kat mu ne diw malaayka ya fa nekkoon yëpp ne kii yàlla nu yàlla musal ci diw waay tiital na ñëpp fen moomu nag suñ bu mag bi daf ko tënk ci juróomi bayit ne am na fu ñu ko mayee bokk na ca foo xam ne dañ ko fa sopp ku ko fa def foo xam ne daa war foo xam ne dafa dagan maanaam ku ne war na caa mën a jóg bokk ca ak foo xam ne dañ koo sib ak foo xam ne daa xaraam moom lay tënk ci ne lakinahu li xamsati al aqsaami qasamahu baadu dawi al ahkaami ba ca jiitu mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdau bil kadaabi mooy ba xareb jullit ak ña ca des di am te ba léegi si mi ngi am nga tase ak noon yi ñu ne la romboo fi aw nita nga ne ah kay ñaata lañ nga ne ab lim ba mënu si koo xam te lañ yor si gànnaay ab puut bay boo ngeen daw de nee na foofu moom dañ ko faa sopp lool waaye boo leen ña ma fa romb de amuñu solo su boobaa wax nga lu dul dëgg ànd ak bàkkaar waaye soo fexee bañ daw ba tiit da nga ca am tuyaaba ju rëy te ay fen la may nañ ko foofu ba ca topp waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami mooy koo xam ne dañ koo dogale bëgg a nangu lam yor mu ne moomuma ko benn mu ne laaj leen kee
mu ne wax na nga ne wax na dëgg moomu ko ñu bàyyee ko àll mu dem foofu dafa war ndax yóbbu àll dañu doon def ak rey gañ ko naroon rey wala làggal gañ ko naroon làggal waaye fi mu daganee nag nga xam ne moom dëgg la gàlluñ ko ñëpp waaye ku xam la ca ne fi yool jar na wuti ko ba dox ci ay jéegu mu sotti wala mu bañ a sotti mooy bayit bi mu wax ne mubaaxuhu yaa saaxilil islaaxi bayna al wara maa fiihi min junaaxi foo xam ne ab xotti ko dafa am ci diggante ay jullit nga wax a wax ba mu sotti danay am nag ci ay anam ko koy def na ci jublu yàlla rek tax xam ne ñii waruñoo mel nii ñaareel ba sax bu ku ko jëfe nga alquran in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma wa in xiftum siqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma mi ngi wax ci diggante ab sëy waaye ab sëy mooy cosaan ndax bu ab sëy amul ba nit di juddu diggante bu yàqu du mën a am kon day yóbbaale lépp lu nar a tàggale aw nit ci diine rek loolu da koy yóbbaale fa saasa waaye bu ca dee wut ngërëmul yàlla kese bañ ko ca tagg wala bañ ko ca li ca wut ko ndigalu yàlla kese bañ caa xool ku koy jànni ak ku koy toroxal benn ñaareel ba it mu fexe ba bu ca doxee ba mu sotti it muy bañee dox ci mbay naan bu woon ak man diggante sangam du sotti waaye it bu koy dox may nañ ko mu fen ca ci kaw bu demee ca kee ne ko diw day biig rek la doon laaj yàlla xam na ne wax na ci yow bay tuur ay xéewal nee na sax da xamut numéro ba mu la doon wooyee mi ngi ak yow ba teyam déet waaye su ko xamoon woo na la bu yàgg ndax la newoon fa moom jóge na fa moom bu yàgg dem ca kee des ne ko diw day wax lu mel noonu loolu moom kooku wax te ak nite nekk ci moom wala ruuxu gëm yàlla lu néew du man dara lu daal nangu fa saasa moo tax jëlee ci ay wax kii yóbbu ko ca kee te lépp di lu baax te yàlla xam na ni da ngay fen rek ci foofu rek lañ ko mayee daganal ko ba nga xam ne bis bi sax mën ngi ciy xëy di ci gont di ci am tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer am na ci banu awf wala ci bani awf ñoo xam ne dañoo amoon ab diggante bu nekk kàkk mu laaj ana diw ñoom ci jàkka ji ñu ne ko diw de day bañ a ñëw taseeg diw di ko nuyoonte mu ne nga ne la loolu maa cay jógal sama bopp dox ca gis nga da caa nekk di wax lu baax bañ noddaat ba nga xam ne xel daj na ci tee ñoo jiital kenn ndax waxtu waa ngi dem mu soog a agsi julli ba sëlmal ne man kat damaa nekkoon ci islaahu daatil bayn moo ma tax a tardé bokk yi nag ku toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon nay joxañ rek ñuy dagg waaye ci njàngaleem mu rëy ci xam ne am na ñuy ñëw ëllëg ci aw xeetam ñoo xam ne faw léeg-léeg ab diggante dox seen diggante moo tax mu jugal boppam moom ne du ci yónnee mooy demal boppam loolu nag bokk na ci ba tey mat kilifteef kilifa gu mat kilifa mooy ku mu gisu ci njaboot gi war naa seeti ba xam lu ko tee añ si lu ko tee rees si lu ko tee ndékki suñuy mag daan ci def jëfandikoo xikma baaliga dañ daan def saa bu aw ñam sottee moom la ñuy indil moom boroom kër gi mooy tibbaate ndax mën naa am su ko bàyyee keneen kooku mën naa fay bar wala mu leble ba waaye mooy naan yëtal ndab lii gone yu mag ya yët ndab lii ñu topp ci ñoom yët ndab lii ñu topp ci ñoom diw ñoom nañ ñëw bokk ak man bu ñu xëyee it fa la ñuy ndéegoo ji ci néegam ba ku fanaan si wut mu ne ana diw loolu mooy kilifteef moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebalewut yónneewut délégué wut pouvoir dafa jógal boppam ba waxtu wi nar a jàll am na ñu ne waxtu timis la woon am ñu ne waxtu suba la woon waaye lu mën a xew daal taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca ba waxtu wi bëgg a jàll
mu ñëw jàngal leen bind bu leer ci na leen la ma tax a yeex a ñëw kat mooy dafa am ci bokk yi ñoo xam ne seen diggante dafa amoon xottiku moom laa doon ñaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne du attekat ndax atte aw nit ay ñëw ne atte ma waaye lu ne mel su amee bu ñëwee danaan dum atte wu ma leen ndax atte mooy lan loo joteeg diw mu ne nangam loo joteeg diw waaye damay defare lay wax suñ mag bi def na ko ci ab diggante ñoo xam ne dana leen maa leen woolu woon de waaye atte wu ma leen damay defare in uridu illa al islaaha doolu ñëw mastata te am na xadis bu ñu wax ne yonent bee ko wax boo koo xam ne musta dox ci yéwénal ak bokk yéwénal diggante bu xotti ko mu jëm koo ñaw bu nee am na diine it ko kon boobu yal na nu yàlla jéggal suñuy rëcc yi ñu xam ak yi ñu xamul ak suñuy teppiku suñuy diggante te di doxale ba faw di ñu xiir ci diggante buñ dégg ne daa am xottiku wala teppiku ñu dox ca ba suñu borom mën ñoo ca defal lañ ca bëgg yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te mu seytaane nekk pakkam te di yéwénal suñu diggante ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin